asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñett ak benn fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na ci lépp ba mu des ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot li ñu ci gën a taamu nag moom àllarba mooy ku ca daloo ñaanuk bés bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ayu lépp loo xam ne defaguma ko allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha la yaqbidu al ilma intizaan yantazi'uhu min al ibad sunu boroom du jël xam-xam jëlin woo xam ne da koy rocci ci jaam ñi walakin yaqbidu al ilma bi qabdi al ulama waaye da koy jël ci faat waroom xam-xam yi xatta ida lam yubqi aaliman ittaxada annaasu ruusan juhala ba nga xam ne waroom xam-xam dootu fi des bu ko defee nit ñi jàppe way réer ñi ay njiit fa suilu fa aftaw bi xayri ilm ñu leen di laaj ñuy ubbee maanaam di leen tontu ci lu dul xam-xam fa dalloo wa adallu bu ko defee ñu nekk ñu réer tey réerale xadis bi Buxaari yi moo ko nettali ak Muslim waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili yu toftal fanweeri saa ak juróom tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili yu toftal fanweeri saa ak juróom timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee juróom-ñetti waxtu wu tegal juróom fukki simili loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent di so juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin